bokk yi gannaaw bu ñu santee suñu boroom julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nañu yàlla boole jéggal ci fan yii daaw tolloon nañ ci tàggoo ak at mu yees mënu duggoon daw si mu mel ne bu ñu ca tolluwaatee waris naa xoolaat weer yi ak bis yi natt ci suñu dund ak àdduna ji nekk di ko ci bañ jant bii nga xam ne mooy fenk ci penku di soo fa sowu ba ku ci jàngul dara jër ta waxaw bokk yi penkteel jant ak sowu jant li muy xamal nit ki mooy àdduna ji nga nekk dara sax bu fi ndax day fenk di tàng ba yàgg mu tàmbali waat a sedd kon sedd tàngara way dem na sedd ba dikk diggante boobu lu fa way def dutu ko fa def buñ ko gënee jegeel bu ñu séentu aw weer ñii dañ koy gis ñii dañ ko gis ñi nga xam ne yàlla may na leen ay gët yu leer mën nañ ko jëkk a gis waaye mën nañ ko mujj a gis kon du doonul lu ne fàng waaye su waxtu wa dellusee ci suba sa néew ne ku koy wan moroom ja te fekk am nay gët noonu lay def ba xëy mat sëkk mel ni ab layu waaye layu ba nag kera ba mu feeñee ba mu mel ni ab layu ku tumbalu jekk lool leer nañ foofa yi dafa way defi mu yóbbale ko jeex na bu ñëwaat fu muy tàmbalewaat day tàmbalewaat di wàññi ko waat bañ di ko wanante waat moo ne loolu saa su nañu ko gis suñu kër yi danañu gis koo xam ne kii day kallaw dong lay man ak jooy ak nelaw ka ko yore sax day xëy rek gis muy jéem a toog ba yàgg muy jéem a raamal boppam kenn du ko ni nii ngay raamal ba yàgg kan moo ko daan jugal jéem a taxaw kenn koy romb rek mu jàpp si ba yàgg mun a ñëw ket di daanu ba yàgg mu ne muy demal boppam ba xëy toll ni ñëpp ba yàggaat mu tàmbaliwaat lu nekkam di metti ba mu xëy na laaj lu ci mën dara te fekk mu ngi dund kon diggante yu gàtt la yoo xam ne day ñuru lu ñuy taqar ci mu sori lool am na si ñooñ boo koy wax dañ naan ñoom ay ndaw lañu bàyyee ko guñ fi léegi taxul ñuy wax axakay ndax bu ñu demee ci télévision bi Mbakke boobu suy wax bay tudd ab dig danaan mag day dem góor day dem jigéen di dem mag di dem ndaw di dem ku dul mag di ndaw di dem kenn ku nekk nag na xool kam ca doon loolu nag boo ko gisee ci nit rek boo gisee nit ki mu xëy ñu dij ko mu toog fan yooyee jàll te mënutoon dara manqué na ci ab dundam doonte ku ndaw la ku mën a gu dara ndax la dem du leen si waat moo tax suñu boroom suñu dund gi joxañ nañu ci yaar yoo xam ne nee na ngeen baal ko xel bu baax ndax nit dana nekk ci àdduna di kër yi ca yooya ba àdduna xëy jeex tàkk boo laajee lu mu fi def duñ la ko mën a wax moomee boo ko yeewoon na ko loo fi jot a def ci àdduna du la mën a wax dara lu may waaj bu ñu demee ci alxuraan dañ ci fekk ëpp na wenn yoon wa'lamu annama amwalukum wa awlaadukum fitna yaar yooyu rek la fi nit di wut dajale alal ñi amagut naan daa bëgg a tabax kër daa bëgg a samp kër su sampee kër ñaata nit ñooy ñaanlu ak njaboot ñi ko amagut ñëpp yàlla nañ ko yàlla jox ñi ko am ak néew yàlla na ko yàlla dool ci barkeel waaye day mel ne yar yooyu moo fiy soxla bu njaboot taxawee it lu dul njaboot ga moom du taxaw moom lu mën a taxaw du taxaw yooyu nag mën naa nar gañ nit ba ak dundam xëy jeex
te du xam lu mu fi defal yàlla lu mu fi defal nit ñi. moo tax suñu borom tere na lool tàllal loxo ngir lan ngir lu sottal nu mu taxawale dara. taxawal dara dañ koy fekk nit dimbale ko waaye taxawalal nit dara bam na jonn mu téel ko yombul. moo tax mu ne bul ne xàjj nit ñi rek di ñeetaane ak di ñaanaatu ba sax ngor dem ba far ngor jeex tàkk ci nit ki yàlla insha allah musal wala tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahrata alxayati dunya li nafsinahum fihi wa rizqu rabbika xayrun wa abqa. kon dafa am lu tax ñu indi nu fi muy jaamu fi yàlla dañ koy fàttali di ko fàttaliwaat. adduna ji ñu nekk di fi jaamu yàlla jot naa ciy tënk tuuti waaye ab daawaayam day mel ni keroog suba sax daa mel ni keroog ngoon a ko tane wala seen tenente amul solo keroog suba bu mu dëll ba nga toog fa defe ne am nga foo toog bu ca kanamee tuuti nga ne fànn ci naaj waaye keroog ngoon li muy mel ne lu tànn ndax mooy gën a yaatu fi muy jëm ci lëndëm day jëm dootoo liggéey. wala bu ñu ko mënee niroole ak ñondoox kuy dox bëccëg ci tali bi léeg-léeg mu siin foo xam ne day defee ndox nga fa takk ndara ba garab yaag lépp day génn mel ni ab taataa waaye su ca àggee dootul xàmmee sax fa mu doon siinee ndox waroon xam-xam mu leen tënkee adduna noonu la adduna la nga séen rek ngay dëgg man wutali ko ba léeg-léeg nit ki tàggale ko ak ngoram bu demee dafa fekk dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb gàtt boo xam ne daa médd ñu sànni ko mu dem ba di ko romb lépp ci adduna am njàngat la kenn wërta romb lenn lu dul jéem a jànge dara wala mu laajte ko ba mu ko rombee taxaw wëlbatiku ñam àndaloon ñëpp wëlbatiku xool fa mu jëm xool fa muy xool mu ne leen gàtt bii de xanaa yàllaa ko jël ñu ne ah kay mu ne da koo jël waaye jareewu ko ci yoxoy nit ñi rendi wuñ ko dañoo koy fekk mu dee ñu ne ko lu wér la mu ne lu ko indi fii mu ne ko ñu ne ko ay waram dañ ko soxlaatu ndax xurrimat alaykum almaytatu waddamu wa lahmu alxinziir mu ne kon nga xanaa amatul solo ku ko doon jaay du jar de ñu ne ku koy soxla ba di ko jënd ab jur sax du jënd medd si mu ne gis ngeen ñii ko ña ko moomoon ñàkkale solo ba sànni si ko fii ba mel nii mu mel nga xam ne ku jub bu ngelaw li jëm see fi yow nga faq say bakkan ñu ne waaw mu ne ni adduna li ci biiram lépp lii sax moo taneel yàlla adduna ak li ci biiram nii boroom gàtt bi def gàtt bi noonu la yàlla def adduna daan ne su fekkoonte ne yàlla bu fekkoonte ne adduna dañ ko yàlla da koo jël peese ko ak yow